bismillah kon ñu dellu ba tey ci bindi fàttali konte yi ñu def ak waa daara ji Mahdara Touba ñu ngi tey ci bindu siira yonent bi jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere boobu ñu doon jàng muy Qurratul Absar ñu ngi woon ci buntu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci luñ tàmbale woon bayaanu mawlidi nabiyil mujtaba sallallahu alayhi allahumma habba saba wa hamalat aminatu zuhriya def naa jàngoon nañ bind boobu. tey ñu ngi wax date bi yonent bi ganee àdduna taarix bi date bi kañ la woon incha allah danañ ko leeral surtout nag ci jamono yi milaad yi mooy lan la tollooloon ci ginnaaw juddug milaad Seydil Masih muy Isa bu kenn wax nag ne ban date la dajaloon ci hijriya xam ngeen ne hijriya mooy date bi nga xamante ni mu ci gàddaay gi ci ginnaaw bi la doog a tàmbalee soosu ndax mooy datu gàddaay gi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee wa kaana mawlidu nabiyi lhaadi salla alayhi xaaliqu libaadi aama qudumi lfiili lil aqwaami bi isra xamsiina min al ayaami fi yowmi lisnayni min alchahri al agar fi thalisi alchahri aw althani achar aw li samaanin min rabici al awali muwaafiqi nisaani inda al awali fi aami jufsin min sini al iskandari bi taarici al jadi wa kaana al mushtari ba mu jeex mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la gane àdduna wa kaana mawlidu nabiyi lhaadi salla alayhi xaaliqu libaadi aama qudumi lfiili dafa am at mu siiw moo xam ne bi mu jàllee at de wala boog ci biir at moom ci la yonent bi bi ba xew-xew bu mag a mag a mag bu xewoon ñu koy wax xissat fiil aamul fiil mooy at bi nga xam ne Abraha jógoon na ngir bëgg a màbbu kaaba gi ak li ci xewoon bi mu jàllee ba am juróom fukki fan ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna lii lépp nag day teel a wane ci ne ci irxaasaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xam ngeen ne am na lu ñu tudde mu'jiza ak irxaasaat mu'jiza yi mooy li nga xam ne biñ ko yónnee ba noppi ci la tàmbalee am yi ko jiitu yëpp nag yi nga xam ne da doon junj ne daañ ko yónnee ak yi ko jiitu yëpp muy xew-xew yëpp irhaasaat lañ koy tuddee loolu di lu mat a bàyyi xel kon lii day mel ne bokk na ci irhaas yi nga xam ne am na ngir feeñal ne yonent bi nar naa am qissatul fiil lu siiw a siiw la woon lu arab yi daanañ ci joxe ay taarix at mi ci la juddu at ma ca topp wala nangami at ci la juddu doy na sëkk ak réyam alxuraan nettali nañu ko suuratul fiil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil fi tarmihim bi hijaarin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kuul loolu lan moo ko waral xam ngeen ne buurub Xabasha an-Najaashi lañ ko daan wooyee bu njëkk Furs ku ko mos a jiite ñu lay wooyee Kisra Qaysar ñu koy wooyee ku moom Ruum Muqawqis ñu koy wooyee ki jiite Qibt Misr Égypte tey xabaatu Misra yi lii façon dàkkental la woon ci turi buur yi comme ni ñuy waxee ñun rek Dameel Teeñ ak yu mel noonu tur yu mel noonu moom Baraak voilà tur yu mel noonu la kon ki nga xam ne mooy Najaashi mooy buuru Xabasha amoon na benn waali mooy amoon na représentant wala gouverneur bu ko nekkaloon Yaman ci la bokkoon ñu ko daan wooye Abraha moomu dafa mos a tabax ci capitalu Yaman benn palais bu magam benn jaamu église bu mag a mag ci capital ba nga xam ne mooy Sanaa tey ji tey daal ne lim jublu booba mooy julli di xam nga ne Kaaba gi yàgg na naka jekk mi ngi fi woon incha allah danañ mos a indi ci bunt yi ci kanam xissat Kaaba gi ak ñi ko mos a tabax ñëpp ba biñ ko mujjee tabax ci dañ leen wax ne Aadama moo ko njëkk a tabax incha allah daañu wax xissa Kaaba gi xam ngeen ne aj Makka it ak Kaaba gi wër Kaaba gi bokk na ci diine yi nga xam ne naka jekk ci diine Ibrahima ba léegi mi ngi fi des kon lu yàgg la naka jekk julli daanañ ko def Abraham yi tabax benn kii bu mag a mag a mag a mag seen jaamukaay yooyu église bu mag ni dafa bëgg julli di wal bàyyi seen Kaaba gi dafa ñëw loolu naqari woon julli di loolu doonte néew nañ doole ndax maaluñ ko dara benn góor gu bokk ci Kinaana ba ni Kinaana mer dem ca loolu Abraha tabax Sanaa def fa yu bon mooy def fa sobe yu bare bari Abraha mer ne dana dem mabbu Kaaba gi waajal benn armée bu mag a mag jël nga xam ne armée bi doy na sëkk ak magam ay ñay ànd na ci xam ngeen ne arab miinutoon ñay booba nee nañ rek la ca nekkoon ci ñay bari na lool moom aw ñayam Mahmoud la tuddoon moom Abraha ñay gu dëgër la woon boole woon na ci fukki ñay ak ñaar ak mbooloo mu dul jeex wutoon ku jàmbaare ku mën a dawal ñay nga xam ne moo jiite woon loolu ñu ko daan wax Abu Ruxaal dafa mujj dee sax deegu ñaaw arab yi dañ ko daan tooñ di dem di fekk ci barabam booba dafa def yu bon ginnaaw ba ak dafa sànni xeer foofu la dee fi ñax Muhammad fa lañ ko suul
Abraha bi mu bëggee lii arab yi yëg ko ne dana dem màbbi Kaaba ga def armée bu toll nii nga xam ne ay ñaay sax ànd na ci jëlal naa nag giléem yi arab yi xamuñ loolu tiit mënaluñ ko dara waaye liñ def mooy génn Màkka daw dem làqatu ji ca Kaaba ga dem làqatu ji ci ginnaaw ci xeer ya. Abdul Mutalib fekk na Abraha am na ay giléem yu mu ko jàppaloon mu ñëw Abdul Mutalib ñëw ci Abraha ne ko daal sama ñaar téeméer giléem yi nga jëloon ci ma laa bëgg ñu delloo ñu ko. nee nañ sax Abraha wax na ko lu xorom na ko tey yéem naa arab nit lu mu rëy rëy boo ko gisee naw ko waaye boo waxee moom xeeb ko yow maa ngi ñëw ngir bëgg a mabbu see li nga xam ne moom nga daan jaamu yaag sa maam yeeg nangam ak nangam waxoo maa mbir ci loolu di ma wax ak ci giléem yi da nga war de sa ñaar téeméer giléem yi Abraha ne ko Abdul Mutalib ne ko giléem yi damaa ko moom moo tax ma ñëw ngir di ko protéger ak di ko défendre si am maa néeg bëgg a jëm nag am na borom inna lil bayti rabban sayahmihi loolu gis ngeen wax ju siiw la ala kulli xaal muy lu xaw a daw yaram nee nañ ci la Abdul Mutalib nag ñaane yàlla ci bayta bi si yooyu allahumma innal abda yamna war xalak fam na rihaala laa yaglibanna ahlu salabi wa abidihi al yawma alak ci xasida gu mu doon way ak ñëpp daw bàyyi Abraha ñëw ak armeem boobu ba ñëwee dugg pare ngir dugg Màkka ngir dugg wër Kaaba gi nee nañ gileem ñay wi mu waroon bi mu ñëwee ba côté Musdalifa fa la taxaw ma ta dugg maam Abraha loolu rek xam nga ne kiimaan la maam gileem gi dafa góor mënta dugg nga xam ne nee nañ foo ko mën a jëmale boo ko góor boo ko jëmee boo ko dàqee ngir bëgg mu dugg Makka day bañ boo ko jëmalee Cham wala beneen côté nag mu nangu bi mu tollee fi ñu xaw a di ma xasit ci côté Musdalifa ak Mina fi ñu taxawee di def noonu rek yàlla wàcce fi ay xeer ay picc ababil mooy toftaloo yoo xamante ne bu ci nekk ñetti xeer ñaari xeer yi mi ngi sa min xaar yi benn bi nga képp ko sa tànk yi ñaari da nga ko cof yéen nga képp ko sa tànk yi leen ko sànni day mel ne xeer yi nag kum dal day bënn di daggate sa yaram benn par benn loolu moo tasaare armée Abraha boobu bañ delluwaat loolu yàlla di nettali ci suuratul Fiil loolu nag nekk xew-xew bu mag a mag a mag mi ngi amoon ci genn weeru tamxarit gi xaajee bañ demee ba teg ci juróom fukki fan nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu mi ngi tolloog ci atum gàdd atum miladiye mi nga xam ne moom lañ xam muy 1670 wala 1671 kon loolu mooy xissatul Fiil nekkoon lu mag a mag bi mu jàllee ba am juróom fukki fan ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu moom la bëgg a wax ne wa kaana mawlidu nabiyil haadi sallallahu alayhi xaaliqul ibaadi aama xudumil fiili lil aqwaami bi isra 50 min ayyaam bi mu amee juróom fukki fan ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ci ban bis la juddu fi yawmil isnayn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub altine la juddu loolu moom rek daanaka dañ cee dëppoo mooy subak altine la juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne mas nañ koo laaj altine ndax des na ko war a mbir mu ne waaw zalika yawmun wulidtu fiihi wa unzila alayya fiihi min ash-shahr al-aghar ci weeru teddu leer wu rafet woowu nga xamante ni mooy weeru gàmm alal mashhur li gën a wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru rabia ci la juddu waaye ci ñaateel fan bi la juddoo mu ne fi saalisi shahri aw thani ashar ndax ci ñetteelu fan yi tam gàmm gi ci la juddu loolu am na borom xam-xam yu ko nettali waaye nag aw thani ashar wala fukki fan beeg ñaar loolu nag mooy li nga xamante ni moo gën a siiw mooy li nga xamante ni it jara alayhi amalul muslimina sharqan wa gharban mooy fukki fan yi ak ñaar aw li samaani min rabiul awwal mu ne sax ba ci ñenn ñi sax nee nañ juróom-ñetti fan ci rabiul awwal la juddu waaye ala kulli xaal loolu moom maxallu xilaaf la xam ngeen ne siira moom liñ ci wax rek lu ne ci moom maxallu xilaaf yomb na ci waaye ala kulli xaal li ma wax rek li nga xam ne moom la jullit yëpp gën a dëppoo nga xam ne seen jaraa bi amaluhum sharqan wa gharban nga xam ne ñoom ñëpp moom lañ jàpp moom lañ jëfandikoo mooy fukki fan ak ñaar muwaafiqu nisaan anil awwal ban weer la tollaloon ci suñu weer yi nga xam ne moom lañ xam mooy weeru avril mooy nisaan kon mi ngi tolloo nag ñaar fukki fan ci weeru avril moo tax mu ne muwaafiqu nisaana indal awwali mooy mi ngi tolloo woon ak shuhurul qamariya yi mooy weer wi nga xamante ni moom la ñu wax ak nisaan nag boo ko déggee mooy weeru avril ci suñu weer yi rek kon ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam judd na altine ci suba ci weeru rabiul awwal ci bi juróom fukki fan jàllee ci xew-xew fiil boobu jàllee kon mi ngi tolloo woon ak 20 ci weeru avril wi nga xamante ni moom la ñuy wax 20 ala kulli xaal am na ñu ne mooy 20 wala am na ñu ne 21 wala 22 waaye 20 ñaar fukki fan ci weeru avril mooy li gën a wér ci atum 1671 wala 1670 ci atum weeru avril waaye nag 1671 wala 70 moom la tollool ci atum milaad Sayyidil Masih alayhi
wa ala rasulina azka salaat wa azka taslim kon loolu mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la cheikh bi jubloo xamle fii